c'est pas du hasard Madiambal ñëw papaam bàyyi tur yëpp tuddee ko Madiambal maanaam jàmbkat yow jàmbkat ngay nekk boo màggee de toute sa vie musuma dégg fu Madiambal waxee dëgg Madiambal dafa fen maanaam li dal Madiambal loolu la tubaab di wooyee le mensonge pathologique da ngay fen ba gëm say fen Madiambal ak Cheikh Yérim ils ont besoin d'être hospitalisés ils ont besoin d'être ñu dimbali leen changer seen xel yi des fois tu as l'impression que était effectivement maladie la parce que ñoom dañu dem ba fàtte ni sénégalais yi xam nañ ni dañuy fen ñoom Madiambal ak Cheikh Yérim dem nañ ñoom ba fàtte ni ñoom ay fenkat lañu c'est-à-dire c'est grave ñoom dem nañ ba léegi ñoom dañuy gëm seen fen yi ñoom dañuy toog nañ de maanaam tàmm nañ